way bima don dem nak amna noise suma diga way munuma xam lan la dal te bima dem selu nani suma bar bi disna e pare moto bi dafa hala wengal tuti way lol yeb observe ma taxawuma tamit way dama wañi suma speed bi di baye hel sa tanki moto bi dafa wacha negal mu wacha sa upana so non la wacce rek gaay ñu ne amuñ lifin amuñ spare so non lañ ma cieñel tank bi dafa dox soy dawal da nga def ndank ndank because bar bi daf de melni luy lifin luy ton so ñu ne ma nga daw ndank ndank rek su nekk lool mën na la saran lo because façon yi daf de cause moto bi saran su la fekke ci full speed so dafa ba mën na ma sani ko haaw mo ne toj na te awma experience bi sax bi moy suma first time li dal ma be pare am ñettel bi tamit war nga am jack sa bir moto jack am li naka claro bi war na fa nek wa be pare toujours nak luma advice suma mbokki jigeni soy dawal moto tamit sa mobile bi na am crème ma daw ndank ndank ñew ci place wa de ma ngi liggé emergency accident yeb de hewe sen tanki moto bi ko de jaxane dañ koy baye xel bu baax wa malang cissé wa suma xala ci joy moy ne tanki normally di kale fi normally dafa wona ñew bu s nga jënd ko ci nga mëna enjoy ci nga mëna lu bëgg da nga ko am waye fu neene bu comme like daw europe to boto sen pipe bay fa tali nonu affect pour tank bi ok tardly moy ne sleeping policy is always a problem because normally national road authority dañ wara peinture sleeping policy way li li da nga ci sleeping tali bi muy ñuul pour tali tank bi ok fourthly moy ne national road authority dañ wara consigner ko sa yo gas rek ngeen ko ba petrol gas belegi normally driver da wara am spare you understand man fune ni may am sma spare may am sma jack da understand wa ligue bu ne da wara jël responsibility go jo do mechanic your driver nga that's the thing why nak da wara am responsibility nga fulfill sa ya boy ñun nak you know di mëna har nak fo ñu dem nak you understand unless amuñ ben solution that would be you know smooth yeah well suma last word moy ne yu bari accident yu bari because yo da nga yakaron dal tanki moto mu fa 100% fek ay is 35% yeah, 35% man kewala tudu waw affaire yoy kay lolou daf day am ndax xamna auto mom su day da yombu ndax auto mom sokoy dawal mom tank bu toj nga break rek dina daanu mun lo ci ñak mëna dawal la tamit ñak mëna dawal mu ngi ci ndax auto su demé ba tank bi toj su fekke ba rim bi lal suuf lal tali bi auto bi du auto bi doko mëna direct ben place lolou nak ku tey dega moko mëna direct wa man dal na ma wax dal na ma ñaar yoon dal na ma ci camion dal na ma ci auto yu ndaw yi wa lolou su la dalé do lal break da ngay revise auto bi wa man dal na ma ci ma ngi amé diru kuaré ke ma ngay daw high speed ma ngi sori mu ñëwé nak ki bu tax makoy revise 7 6 5 4 ba 3 auto bi sedd mu wacc tali bi waye mom tank bi su rim bi su laye su rek day dis trop bar bi day dis ak lu nekk ak lu oyof waye rim bi su laye su day dis su bo waram nak day lay day estion bi wa su fekke teyulo nak da nga am da nga auto bi dafa daanu su fekke commencé na lay lo rex la rex mom yow xam nga ne yow auto mom ku ko gis xam nga ne lolou auto ci bopam rek rex la ndax so ci duggé yow lo xamne mu ngey daw so ci déyaré sa bop waaw lolou pono moto mom daf dé yahu ci tangay waaw tangay surtout ma naaj bu tangawi ni daw high speed pour pono moto def ci toj bu baax du toj waaw lolou mom xam nga ñun mom fu neegi ni lolou mën ta ñaka ndax lolou deug la mom lolou auto yoy rek lañu isi fini tank yoy non lañu isi fini so comme pour nga am fi tank bu correct tamit soko tege ñetti yoon jënd nga auto bu bes pul sokoy jaay soko jënde soko tege ñetti yoon jënd nga auto deug tamit tank yoy ñu isi tamit dafa déssé baax ay nga rek rek ndax bis bo pané fo warta pan di nga fanan bu pan ci digi Allah bo xamné ken xamul nga gis benen driver ñew fekk ko fofu non ba bari taxaw ay gis taw ba bari abal ko spam abal ko jagam abal ko kelaru am mu départ mu bayiko fofu lolou amna
ma ngi len di nuyu ñom ñep ma ngi nuyu wa Westfield fi ma ngi nuyu sama boss ki ma jangal auto Sara ma ngi nuyu ñep wa di wax gaay dal ndanga ndanga rek waaw yakamti jaru fi dara nañ def ndanga rek way so topé affaire yi tamit ngay xare neexayam rek ngay bilili ben bes rek ngay dem nga tok ben place té lolu mom jaru ko ci nañ def ndanga ndanga rek waaw ku nekk sa wor sik di ngo lek waaw ñu def ndanga auto alali jinné la ken xamut fu muy dal nit waaw waaw ma ngi ñaanal ni ñepp nak jamm ak salaam non wa amna ñukoy def waye nak man mom wa 5 bi sayen say pour ma def ko ci sa problème la fo ani half la ko def waaw pour bañ yene tangori comme so yewé bagage nonu muy fessé nu muy bouncer ci kaw tali bi lolou daf ko dé sok lolou daf dé taxato ci tang auto tamit waaw lolou mom so yewé lu upp bu moto bi mom fokk mu toj tang auto waaw waaw tang mom so ébé lo xamné lu yaqku ci bir moto bi auto mom lu mu atane lolou rek nga koy tek waaw so né 3 tonnes la soko tege 3 tonnes di nga dem waccé ñëwaat do am ben problème way so né 3 tonnes la nga tek ko 5 tonnes ah ya koy yegg dé waaw pour du ciangé wa lolou daf dé am auto bi daf dé ciang comme su ciangé da ngay gis né so su tanga bi fessé bu baax day so dugalé jaar day mëna lewul ak suuf saligne bi mu dem waaw lolou daf dé waaw seññu lolou lay mom dëgël accident yi bari nañ trop ay jamono ji nekk ni nak danaka accident yi gëna bari ñoo di contrôler ces tank yi di ciang ngelaw bi ñaata kilo mo fa wara nekk way amna driver yo xam ci mom dañuy daw rek ñu sét fon ngelaw bi ñaata kilo mo fa nekk nga pompé wat ko waaw driver because fekkante ni yow da nga yo nekk sa liggéey comme man bi ma nekk ci ligue nangam sama pono xam nga ku ñew taxaw ak auto ñew ni la pompel ma pompel ko rek nga mëna def té fekk xagne pono bobu non limu wara jël sax agul fofu non waye ñom ci sa bop ñoy ñew taxaw ne amna yo xam ci 4 kilo la wara jël waaw pono bu ci nekk rek so xolé ci buntu auto bi da nga day gis kilo ngelaw bi lañ fa wara def because ñun fim tolli sax bo gisé danaka ñun dañuy yoré fi ay jack different jack because lolu driver yu bari dañ lay ñew duñ am jack duñ am claro man nga guéné ci all bi dem fo xam ci sori la amul bi légui woru man nga ponci ci all amul spia bala nga dem di jëlé spia nit mën na fa ñew yaxala lo xam ci moy lolu mo tax kon dal limay wax gaay yi dal ñu prépia kep kuy guéné wa lolu mom bari na because légui ko paj tank bi fim tolli jeexna mune la pajal mako damay dem fi ni suma demé guéné ko fekk sax demut fofu non su démé day continuer wat ak mom bi daw ak mom lolou mom bari na ci driver yi du ñëñu ngo jënd tank wala tank bo xam ci lu mat ay fukki mess mu ngi fa kolé nañ ko kolé tiko nga ne ko tank bi dang ko wara ciñ way du ko nango ciñ so xolé dañ ko fa dé bind légui nak yow so xolé ni size bi time bi garantie bi jéna da nga am pour ciñ ko wala nga xol ni tank bi dafa den sante di len gërem rek di wax driver ñuy daw ndank di bayyi xel dal because accident yi bari na trop té liko gën di waral moy xalé yi ñu bayyi seen xel bu baaxa baaxa baax waaw